alali yàlla moo ko moom. doomu aadama dafa war a jàpp ne alal ji mu yore ci loxoom dañ ko koo dénk, ndax alquran dafa wax ne gëm leen yàlla, gëm leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li leen yàlla def, li leen yàlla jox dénk leen ko muy alal, ngeen dépensé ko ci yoonu yàlla, mooy ngeen delloo ko yàlla. kon yàlla borom bi subhanahu wa taala moo moom alal, ndax moo bind alal. fépp fu alal di bàyyi ko nit di ko moom foofee walla loolee yàlla moo ko bind. bu fekkee ne am nga pexe walla man-man walla xam-xamu mën a ut alal, sa pexe moomee, sa xam-xam boobee, sa kàttan googee borom bi moo ko bind, moo la ko jox, dénk la ko. kon yàlla moo moom nit, yàlla moo moom àdduna lépp. ndax borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne dama ne ku nekk ci asamaan ak suuf yàlla moo la moom, waaye lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf yàlla moo ko moom. bu fekkee ne da ngeen di tiitaroo ay tool ak i meññant, ndax da ngeen a jàpp ne yéenay andi meññant, walla ñun ñii ñooy andi meññant, ñooy andi gàncax? suuf ku ko bind yàlla, meññeef ci suuf lay bàyyi ko bind suuf yàlla. ana meññant kan moo koy génnee ba mu dem ba mu feeñ ci bitti ku dul yàlla? ana kan mooy wàccee ndox ku dul yàlla? kon meññeef lu mu bari nekk ci loxol nit na jàpp ne yàllaa ko moom. kazalika li ñuy wax pétrole fan lay bàyyi ko ci suuf? ana kan moo bind suuf? yàlla ba muy bind pétrole ci suuf, ana kan la woone ko kaay fekke? kon kenn moomul pétrole ak la pétrole di jur ci wàllu alal ku dul yàlla. kazalika bu fekkee ne or la, bu fekkee ne ay weñ la, ak bépp xeetu njariñ buy génn ci suuf, na ngeen xam ne kenn bind ko ku dul yàlla. kon nit bu amee ay pexe ak man-man ba génnee ko na xam ne yàlla mooy boroom, yàlla def ko dénk. moo tax yàlla ne ngëneel li nga xam ne jox naa leen ko muy alal, delloo leen ko ki ko moom. waaye di rënk di denc, doo def li la war ci alal ji, sag njaboot sax daanaka doo leen ci jox, rawatina say bokk, rawatina fuqaraa yeeg miskin yi, di ko denc di ko jal. bu leen yaakaar ne loolu ngeen di def ngëneel la ci yéen, waaye musiba la ci yéen. suñu boroom bu jëlee nit yëkkati alal jox ko, dafa bëgg nit wuutu ko ci alal ji, li ko ci yàlla digal mu di ko def. suñu boroom ne la joxeel, suñu boroom ne la defal fii defal fee. bu la sa boroom ne la defal lii ci alal ji defal loolee, ndax dañ la ko dénk. ki la ko dénk nag bu ne laa defal lii loolee war nga koo def, ndegam xam nga lan mooy dénkaan. nit bu fekkee ne dafa yore alal, jaaduwul mu di ko askane boppam naan sama alal, ndax moomu ko. bu mu taxawee ne man mii maa ko liggéey, jàppal na liggéeyuloo ko, jumtukaay nga boo xam ne suñu borom daf laa liggéeyloo nga yore alal ji. bul taxaw mukk di wax waxiinu koo xam ne kii dafa weddi yàlla, naan alal ji sama alal la. walla muy wax lu mel ne li nga xam ne moom la Qaaruun waxoon, naan alal ji ma yore sama xam-xamu bopp moo ma ko jox, walla sama man-manu bopp moo ma ko jox, walla samay pexe bopp moo ma ko jox. loolu ku ko wax yaa ngi wax waxiinu ko weddi yàlla. ñu bàyyi xel ne ñi nga xam ne dañoo ñàkk, njabootu suñu boroom la. ñi nga xam ne dañoo yore ñooy màngasini suñu boroom.
ndax bu leen yàlla joxul woon kon duñu yore dara bu leen ko yàlla dénkul woon kon duñu yore dara duñu am dara nit war naa bàyyi xel ne bi mu ñëw àdduna andiwut dara waaye tey nga ñëw commencé di lekk commencé naan commencé sel yére dëkk ci ab néeg bu baax ñu di la sàng mbàjj yu baax boo feebaree ñu faj la ndax yooyu ndax yow yaa ko fi indi indiwuloo ko fi kazalika bu fekkee na nga xam ne yaa ngi génn àdduna na nga dikke woon nan ngay delloo doo yóbbaale dara te ba àdduna sosoo ba tey mboolem li nekk ci biir àdduna noonu la demee kenn indiwu fi dara te kuy dem doo yóbbaale dara kon nit moomul dara bokk yi am na nit ñoo xam ne dañoo yore alal jooju ñu yore waral nañu yaakaar ne lu leen neex ci alal ji ñu def donte nga xam ne la ñuy def jikko bëgg ko donte nga xam ne nekkul intérêt société bi boo leen waxuñu ne maa moom sama alal lu ma neex laa ciy def kii wax loolu mi ngi wax waxinu ku weddi yàlla mi ngi wax waxinu ku xamut yàlla kon dafa war ci nit rawatina ab jullit mu tënku ci ndigali suñu borom yi yàlla li mu àtte ci alal ji nga nangu koo def te it lim la ci sant nga nangoo toroxlu ba topp ndigal yooyee nga xam ne moom la digal ci sàmm alal ji ak di ko dolli ak di ko dépenser ak di ko séddale ci barab yi nga xam ne ñoo ko moom boo leen ko joxee ak boo leen ko joxul yépp ab jullit daal war naa fexe ba du wax lu mel na waa Madyana waxoon seen yonent Shuaybu alayhi salaam Madyan Shuaybu moom la yàlla yónni woon ci ñoom ba mu dikkee dana leen yéen jullit maanaam yéen samay bokk jaamu leen yàlla ndax amu leen beneen boroom budul yàlla bu ngeen di peeseel nit ñi dee leen matal natt yi ak peese yi te bañ koo wàññi ndax lii ngeen di def day maa ngi ragal ëllëg mbugalum yàlla wàcc ci seen kaw yéen samay bokk matal leen natt yi matal leen peese yi na ngeen maandu ci njaay yi ak ci jënd yi ak ci jëflante yi bu leen wàññi àq nit ñi ndax loolu yàq lay indi ci kaw suuf ñoom ñu tontu ko ne ko yow ndax sa wax yi ngay wax dana waral ñu bàyyi li suñu bàyyi daan jaamu ndax sa wax ji ngay wax dana waral suñu alal ji nga xam ne ñoo ko moom ñu bàyyi cee def lu ñu neex loolu li mu waral mooy al laana rëbb goo xam ne wàcc na ci seen kaw rëbb goo xam ne nii yàq na leen yàq seen alal ñu maasa leen ci suuf moo tax alal mbokk yi nit ki daf ko war a jaamoo yàlla waaye waru koo xeexe alal nit ki daf ko war a jaamoo yàlla waaye waru koo def jumtukaayu fo alal nit ki daf ko war a jaamoo yàlla waaye waru koo caaxaane waru koo def jumtukaayu tooñ waru koo def jumtukaayu feeñal sa man-man ak sa kàttan allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima